muy nit ku baax nit ku set nit pays bi tabaarkalla ni toog ànd ak délégation bu mag comme nam ko doon defee man li tax may gën di bég ci moom mooy saa soo xamee ne gis nga Ceerno Tijaan ma nga ca gannaawam fa tabaarakallaahu ñu ngi koy ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala yokku man-manam yokku tawfiixam bi barakat Seydil Wujud di leen présenté itam nag suñ soppi bii nga xam ne fa tabaarakallaahu mooy Oustaz Mané ci xam-xam bu rafet bi moom it xam nañ ko ci géewu Alaaji Ahmad Dem bi mu nekk borom xam-xam bu woyof bu laa biir te setle ko ñu ngi leen koy présenté yi ñëpp xam ngeen ko ku miin kër Alaaji Ahmad Dem rek xam nga ko fii mooy ay gan ñi nga xam ne fa tabaarakallaahu ak ceegum nañ fi bant itam jot nañ ay xibaar yu bari yu ñuy xamal yeneen i gan ñuy ñëw waaye bu ñëwee comme nii ñu waxee rek ñu leen koy présenté incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي حمد نفسه بجميع المحامد قبل السلم والحمد لله فتعالى أن يبلغ كنها الواصفون أو يثني عليه بما يليق من الثناء المسنون والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مغفورا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مغفورا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مغفورا وتفرقنا بعده تفرقا معصوما ولا تدع فينا شقيا ولا محروما. ثم أما بعد أيها الإخوة والأخوات السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. gannaaw bu ñu sant Yàlla julli ci Yonent bi tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxtu bi xat na lool waaye am na loo xam ne mënul ñàkk fa tabarakallahu ajkan jazakallahu xayran